dikkati naa lii bu dul lu tës day xaw ma lu mu doon turbine yéeni kaay ne ma kañ jàppe woon benn pàcc nag ci diiwaanu Kolda ab yonent ma nga ca kaso ba yéeni kaay bi dee média bi ne ma Baba Labe ab yonent la boo xam ni ma nga fanaani kaso ni ki bii basam bu njëkk ma nga ko amal ca kaso bu mag nag ba nekk ci diiwaanu Kolda foofee nag la ñuy xaaree waa ji mu wan ñu nag ne ab yonent ga muy wootee moom la ndax faw mu def fay muxjisaat yoo xam ne dina mën a tax moom mu génn kaso turbine ne lañ koy toppee du lenn de lu dul takk ay xale yoo xam ne mineur la ñu amagunu fukkat ak juróom-ñett critique yéeni kaay ne moom ko yonent ak Kolda bi toppewuñ ko lenn lu dul lam mu jël nag ab xale yu ndaw di ay mineur ñenn ñaa ngi naan juróom-ñeent ñenn ñi naan fukkat ak benn lu ci mënti am daal ay xale yu amagul fukkat ak juróom la jàpp indi ci këram di leen jabaroo ñenn ñi takk na leen ñi des mu andi di leen jabaroo ñu toppee ko nag viol sur mineur du moom rek de kenn ki moom dafa jël doomam bu mineur jébbal ko kenn ca taaliba ya yeneen ñaari taaliba yi jëli mineur takk leen foofa toj l'observateur ne réew mi ki tojama ki jafe-jafem daal mënta gaaw a jeex ca Mamel Gueye division des investigations criminelles benn milliard ci faux billets day lañ fa daal di teg loxo benn doomu Côte d'Ivoire it jàpp nañ ko ca mbir ma libération yéene kaay ne xoolal ma portugais yu Dakar Nav yi rek la ñuy fay 2 millions ak 300 000 ci sunu koppar la ñuy fay ci ñaar fukk ak ñeent ci appartement bu ne am na ñett jàpp ñeenti pièces Cour des comptes moom sax faf na dëggal scandale bu métti goo xam ni am na tey Sénégal njaay source aané maa doon yéen ngeen tidde ndax Sénégal nag déegi mi ngi ñuy koj fu ne xoolal ma autoroute à péage Ila Touba gi képp ku fay jaar jàppal ne sa bakkan maa ngi ca xottu gerte ndax nag ay mala di nag ak bëy ki yeneen ñooy jugee ca àll ba ni bàjj ca autoroute ba te woto yi duñu leen gis dafa am penn ci pàcc autoroute foo xam ne amul barrage fu leen neex jaar ndax dafa ne yambalang yàggul dara source aané ma ca diwaanu Bambey day am na koo xam ne tuuti mu faatu fa ndax ci kaw nag su ndaw la daal di dal direct news ne moo tax it gaay de nee nañu ñaan lu ñu mën nañu ko ñaan nañu ko saraxe ndax itam Sénégal daal jamono ji wàcc na te boo moytul nag feebar bi mën na doon musiba bi koy gën a wàccee turbine yéene kaay na ca feebar boobu day jël nañ cay mesure couvre-feu bi yokkati nañ ko juróom-ñett ci ay fan diggante Ndakaaru ak Thiès la gouverneur yi ñoo ci war a wax le quotidien ne moom kay bu doonub jongante football la mënees naa wax ni Félix Antoine Diome day def na prolongation bi réew mi quotidien ne Ndakaaru ak Thiès day daal di leen tëjati ci diirub juróom-ñetti fan coow la kay ma nga nekkee ci loi d'habilitation bu yees bi nga xam ne nag talaata gii lay baax ñu mën ko jëfandikoo ci réew mi las yéene kaay ne moom kay président Macky Sall bu ko ci woon taqee bu ko ci woon laalee ndax nag gaa yi weddi dañoo bëri moo taxit jébbal na wax ji administration ba vox populi ne dëgg nag askan wi yey wax ak politiciens yi ndax itam nguur gi ci boppam dafa mel ni ñu daal di xaw a réer ci état d'urgence bi cay réew mi ak i tojangeem turbine yéene kaay ne tey laa lay dikkal nag ci Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ay dëggam yebbi na ko de Moustapha Cissé Lo ne réewum Sénégal ma ne la bu ñu nee metti naat war nga koo mën a gëm ndax ñii dañoo ñàkk ñii am ba bëri la lool moom Moustapha Cissé Lo ci yéene kaay bi di la turbine fii ci réewum Sénégal ngay gis ay ministre ak directeur société di dawal ay oto yoo xam ne téeméeri million la ñuy jar di dëkk ci kër yoo xam ne daanaka 1 milliard lañ ci def ngir tabax ko ñooñu day bu ko sonewul seen kër xaw ma fu mu nakal ab directeur général boo xam ne yow bayoo jaayoo jëndoo yëqoo yaxaasoo war a am alal ju tol nii budul sàcc lu mu Moustapha Cissé Lo ne yéen ñi jiite réew mi yéen lay waxal bàyyi leen xelu askan wi ngeen di foowee di ko ban na barajee jàpp ne askan wi ngeen fi nekkal te seeni poos ngeen fi nekkal Moustapha Cissé Lo ne tekat loo ngeen ci xamul lu ñu sàcc jigéen ñi lañ koy neexali jee Moustapha Cissé Lo ne député yi dama ni ngeen nekk ci njub ndax lu fi waaye wote di nga ko wotewaat askan wi sonn nañ te ku leen doggali di nga ko layoo ak suñu boroom sonn goo xam ne bu ñuy yeewu di fippu dina bette lool saafara gi nag du leen lu dul ku ci nekk koo mën dimbali ko te yàlla tax Moustapha Cissé Lo wax ba tey ci yéenekaay bi di La Tribune Cissé Lo ne ma ne la kilifa ak diine yi nañu génn wax ndax ñoo yor kàdduk askan wi ndax bu ëllëgee yéen ni ñu yaakaar daa ngeen ko layoog seeni waajur yëre waaye tam daa ngeen taxaw ci kanamuk borom bi kon sëriñ si wax leen Tribune ne Moustapha Cissé Lo koy bawul dara desalul dara sëriñ si desalul dara politiciens yi waaye desalul dara it journaliste yi moom Moustapha Cissé Lo nee na leen na ngeen moytu ger te lii dëgg ngeen wax ko luy safaan ngeen moytu ko tey réew mi ak i politique am Les Échos yéene kaay ne waa parti socialiste day ña ngay gajjante ci seen benn groupe WhatsApp Mamadou Mbodj Diouf ne coow li secrétaire général bu yees bi moom moo ko def muy Aminata Mbengue Ndiaye jamono ji nag tollootuñu foo xam ne nii dañuy xëcc suñu nopp ak di ñu tàpp wax ñu dégg mënoo ko ñu dal sa kaw yéene kaay bi ne ma la Tanor daan dimbalee parti ba Aminata Mbengue Ndiaye dagg ko ñenn yi ngir mere leen lii moo andi coow la ca parti socialiste waxtu woo Vox Populi ne na première dame day génn na wax moom Ajaratu Marième Faye Sall génn na la nekkoon ci dëndam niki démb Marième Faye ne dañu waxoon ne dama tàggoog sama sago xool leen ma bu baax ndax ku tàggoog sagoom dina mel ni man Marième Faye ne nit laa comme ñëpp damay génn doxi sama soxla comme ñëpp lu tax warumaa génn may kan ba warumaa génn Marième Faye ne leen da laay dénk askanuk Sénégal ku leen di nax ci mën naa leen wan première dame jàpp leen ni naxee mbaay la waxtu woowu coow li Tribune yéene kaay ne ma Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières day mi ngi ñu téyee ba tey am retour de parquet Abdoul Mbaye ci yéene kaay bi ne lii daal lu dul ñàkk xol ak ub yërmande waaye tam tooñ lalul jàppuk Boubacar Seye mi te dañu koo war a bàyyi nu mu gën a gaawee
taxawee yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat